أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا القول بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew rawatina kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu ñëpp ñiy seetaan seen Baol Média Production ñeen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal tawfiq ak taysiir di ñaan yàlla sunu boroom mbas mi di coronavirus mu jële ko ci àdduna bi rawatina fii ci Sénégal ba ñëpp mën a delluwaat ci li ñu nekkoon di leen ndokkeel ci weeru koor wu tëdd wi di ñaan yàlla sunu boroom mu jéggal ñu sunuy bakkaar yi jiitu ak yi mujj nangul ñu sunu jaamu yàlla yi te jéggal ñu sunuy bakkaar tey nag ñu ñëw àndaat ak yéen ci seen émission ndénkaane koor bii nag nekk deuxième numéro tey nag li leen andiloon mooy faraidu sawmi farataay koor ak sunaay koor ak li ñu sob ci koor dañuy ñëw nag njëkk ci lan mooy farataay koor mu ngi nekk ñaar koor ñaari farata la am bi ci jiitu mooy aniyatu muy yéene nag suñ ko waxee mooy nit ki dafay dogu ci xolam ne fi seeni na ma woor ngir def ndigalu sunu borom subhanahu wa taala loolu mooy yéene ji nag balaa fajar lay nekk lu jiitu fajar kon su nit ki yéene ginnaaw fajar su boobaa kooram du wér te yéene dafay nekk na loo xamante ni ci koor mu amul ci koor gi rek koor gi dafa yàqu ndax yéene gi rek moom mën a tax koor gi baax ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa jëf yëpp mu ngi ci yéene te nit ki li mu yéene rek loolu lay am kon ki xëyun suba ba ngoon lekkul naanul ngool jot mu ne dama woor su boobaa kooku amul koor xiif rek la fa jële ndax yéene woon woor kon dafay nekk ci yéene ñaareel bi mooy alkafu an jami'il muftiraat nit ki dafay fegu ci lépp loo xamante ni dafa yàq kooram li ko tàmlee ci fajar gi ba jant bi soo moo xam wax ju ñaaw la wala jëw wala jëf ju ñaaw lépp nit ki da ciy fegu ba kooram mën a baax kon ñaar yooyu mooy farataay koor kon dañuy ñëw xam ne lan mooy sunaay koor suna mooy loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon def ba pare di soñ saxaaba yi ñu koy def koor nag am ay suna yoo xamante ni yoolu kiy woor da ciy yokkoo nga def suna yi day yokku yool bi bokk na sa ta'jilul fitri ba'da tahaqquqi xurubi samti mooy nit ki dafay gaawantu dog ba mu ko leere na jant bi soona mu daal di dem dog ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yazaalu naasu fi xayrin maa ajalul fitra nit ñi dañuy den ji nekk ci yiw fekk ñuy gaawantu ci dog ginnaaw bam leen leere ne dog jot na wax ñu nag ñu ne gaaw a dog rek nga dem dog te dog jotagul comme ni ko njuufe ñi defee nga xiif rek tàngoor yu metti nga dem dog te dog jotagul wax ñu loolu waaye nag balaa ngaa dog da lay leen ne dog jot na nga doog a dog ñaareel bi mooy tanaawuru suxuur nit ki dafay xad li gën nag mooy nit ki yéexe ko ba xaaj bi mujj ci guddi gi xam ne dafay xad tuuti ñu salaatu loolu moo gën mu xadee minuit wala 1 heure 2 heures loolu dina baax mais nag li gën mooy te gën a mën a yokk bi wala mooy mu xad tuuti ñu daal di salaatu loolu mooy li gën ba ci nekk xad gënul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka na ngeen di xat ndax xatkat yiw rek moo ci nekk xaalis boobu ñëpp ñoo ci dëppoo ñetteel bi mooy kaful lisaani xawlan nit ki dafay fekk làmmiñam ci lépp loo xamante ni wax ju ñaaw la wala jëf ju ñaaw rek nit da ciy fekk làmmiñam kon ñett yooyu mooy sunanu saw mi léegi dañuy ñëw ci mustahabaati saw mi li nga xamante ni moom lañuy sopp ci ki woor mu def ko ki woor dañuy sopp ci moom mu sàmmanteeg ak tegin yii bokk na sa mooy alfitru bi tamri awil ma nit ki muy dog njëkk a lekk tanaan ma wala ndox loolu dañoo sopp ci ki woor mu def ko ndax an anas radiyallahu anhu jële nañ ci anas yal na ko yàlla gërëm xaalam wax mu ne kaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yabda'u
di tamli iza aftara bi tamri nekkoon na muy dog di njëkk a dog ci tàndarma kon loolu moom la yonent bi doon def mu doon dog kon ñu war ko see roy ñaareel bi mu nekk addu'a inda al iftaar nit ki muy dog dafay ñaan bokk na ci ñaan ya nag an abdullahi ibnu omar yéenañ ci abdullahi ibnu omar yal na ko yàlla gërëm mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na muy dog di wax ne zahaba zama'u wabtatil uruqu wa sabatal ajra insha allah ñaan googu la doon wax zahaba zama'u mu ne sama mar dem na wabtatil uruqu sama put daal di tooy wa sabatal ajra ak fay daal di sax insha allah su neexee yàlla kon loola doon ñaan bokk na ci li ñuy sopp ci koor ñu ñëw ci ñetteel bi muy al iksaaru min tilaawatil quraanil karim nit ki bari lu muy jàng alxuraanul karim ànd ak di dégg li aaya yi wax tey jëfi ate yi li mu digal li alxuraan digee mu def ko li mu tere mu bàyyi ko wa du'a ak ñaan ndax kat woor dafa nekk palaasu nangu ñaan ndax nit ki mu wooree sunu borom incha allah dafay nangu ñaanam bokk na sa amaalul xayri nit ki jëf bari ay jëf yu baax lu mel ni saraxe ak rafetal jëm ci woy ñàkk yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku woor ba ngoon jot nga jox ko lu mu dogee di nga am yiw bu toll ni ba mu am te du wañ ci yiwam dara kon ñu góor bu baax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon koo xam te ni dafa tabe lool ci def lu baax ak lu ci mel ni ay saraxek yooyu rawati woon na ci weeru koor kon ñu war ko see roy bu baax ñeenteel bi ci li ñuy sopp ci koor mooy te jenn bu qawli zuur wala amalu bihi nit ki mooy tan ne ko lépp loo xam te ni wax ji ñaaw la ak di ko jëf mën na dem ba yàq sa koor ndax yonent bi wax na ci benn xadis ne man lam yada qawlu zuur wala amal bihi fa laysa lillaahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu képp koo xamante ni bàyyil wax ju ñaaw ak di ko jëf yàlla sunu boroom amul ci moom wiite muy bàyyi lekkam ak naanam naan dafa wóor kon ñu moytandiku bu baax wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ci weeru koor juróomeel ba ci li ñu sopp ci koor mooy ihya layaali ramadan bi salaat nit ki dundal weeru koor wi yépp ci julli di naafila ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp koo xamante ni taxawal na weeru koor ci julli def lu baax ngir yàlla sunu borom rafetal ko yàlla kat dina ko jégal bakaaram yi ko jiitu woon yépp ñu ñëw ci juróom beneel bi bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy sopp ci koor mooy al iktifaa bi qalili taam nit ki muy dog lekk lu yem loo xamante ni dina ko doy ba xam ne dina mën a taxaw jaamu boroomam ute ki nga xamante ni dafay ndogu lekk lu bari loo xamante ni sax dina dem ba du mën a julli timis loolu baaxut kon sooy lekk dangay lekk lu yem loo xamante ni dangay gën a mën a taxaw rek jaamu ngir mën a taxaw jaamu sa boroom waaye ne bëccëg ko woori ko yépp damaa woor lekk ma naanu ma ndog jot nga bëgg a remplacer yépp day xaw a doy waar day dem sax ba sonal la nga war a julli doo mën a julli kon loolu mooy mustahabaatu sawmi mooy li ñuy sopp ci koor kon yéen ñi sakoo seetaan seen site Baol Média Production TV fii la ñuy yem ak yéen ci seen émission ndénkaane koor di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen thème di nuyu suñu caméraman Alxaaji Fay di nuyu suñu assistance Matar Fay di nuyu képp koo xamante ni mu ngi liggéey ci Baol Média Production TV ñépp ñu ngi leen di nuyu te it di nuyu képp koo xamante ni mu ngi seetaan Baol Média Production TV di profité di nuyu sama yaay mama Ami John maa ngi koy nuyu bu baax di ñaanal sama papa yara yërëm ko xar ko aljana di ñaanal sama baay bas ñu fi des sàll yara yagal ko fi lool yokk taxawaayam jërë ngeen jëf